képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. kon man amuñu genn kàddu gu ñu ko sañ a wax gu dul nekk noo ngi yeesalaat sunu jaayante moom nag nee na sant rek nee na nan sant rek te yokk saa su nekk te sax ci dàkk mënunoo def jënn yitte ba mu dab ni nu war a sante àdduna bii ak ni mu toll lépp ak ñi ci nekk bu ñu xamoon li nu nekk ñépp dinañ ci fekk ñépp dinañ ñu ci ñee nee na loolu rekk la ku am loolu nag da nga ciy ngoy ak sa téeméeri loxo këpp ci sa xol fab sa xel na jàkk ci loolee ba doo tal a gis dara bu nu xool bu nu jéem a gis dara lu dul sëriñ bi bu ñu ko xoolee rek gisaale ci sunu borom kon nan sant yàlla rek te nekk ci lañ nekk rek ku ñëw fekk ñu ci loolee kuy dem bay banu ci loolee ñu nekk ci rek jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal te ñaan mu yàgg fi loolu te wér Mbàkke jërëjëf amiin Mbàkke amiin Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na waaw leen góor waaw leen góor waaw leen góorati jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.